saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen balaax tey balaax ñëpp di jël si nuyu ak ziar bi nag kilifa yu baax yi ne suñu kanam yëpp parce que sëñ Abdou Khadim Ndiaye bi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëñ Darou Assane Ndiaye te njabootam ñu toogal ko ci jotaay bi ñu mën cee tudd sëñ Abdou Fatah moom sëñ Cheikh Sylla waaye sëñ Mame Mbaye moom sëñ Mbacke Fat Sylla waaye sëñ Mame Ndam moom sëñ Cheikh moom Ndiassane waaye sëñ Ousmane sëñ Talla waaye sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Dóor ak seeni rak ak seeni mag ñu àndandoo teew kon mel ni bu ñu tuddee loolu ñu xam ne kon bu tuddee sëñ Ndiassane ñëpp kon teew na fi ndax ñëpp teew ñoo fi teewaale ñu fi ñëpp di santaat yàlla suñu borom bu baax ci jotaay bii ndax li mu làmboon lépp waaye di jiite ay kàddu yu cant nag ci njaboot bi nga xam ne nañ fekk si te dañu ci diggal si kanam bu solo yàlla waaye cant bi rek day ñaari kàddu yoo xam ne ko boole muy genn muy kàddu comité directeur bu Touba si njiital Serigne Khadim Ndiaye ak imam nga xam ne waxtu màggal gi si ndaw si tuuti session bi day dajee am programme boo xam ne pour programme session bu Touba rek la ngir mën koo waajalee màggal programme boobu dañoo jox ndigal mbooleem dayu bu ne muy organiser jotaay yu mel nii moo xam mën na koo tuddee sargal mën na bugg ab conférence mën na koo tuddee fàttaliku booy daw waaye li jubluwaay mooy feex ba mobiliser mbooloo mi waxtaan ak ñoom ba ñu yëg ni màggal gi dañuy jege si loolu suñu xarit ngay imam mi nga xam ne moo di comité directeur bi dañu am kàddu yi cant yoo xam ne da koy jiital yooyu nag ki ñu ciy jiital mooy daayira bu quartier bu Darou Ndiaye tàmbali si Moussa Dieng ñu ko jiite ak waa quartier bi ndax jotaay bii kat dafa mel ni quartier bu Darou Ndiaye ñoo koy organisé waaye dañ ko defaale nag mboolem waa ahibaay yi yëpp rawatina session bu Touba bi kon loolu tax na ba suñu xarit moom amee ci ak kàddu yu cant ci jëwriñ suñu Moussa Dieng ak ñu ngi ko seqal ñëpp ndax xalaat bi léegi rafet na jug na waaye gën naa neex rek fii ñu ko defee ak ñu ko dara jàll ndax li mu seqal jamaatu ahibaay sa waaye balaa ñu ñëw nag ci kàddu yi ci des ñu fàttali programme bi ñu xam ne le 4 janvier am na bis bu ñuy waajal fas ko yéene jagleel sëñ Abdou Khadim Ndiaye bokkoon ci doomi sëñ Darou Assane Ndiaye yu mag yi ndax ci taxaw yi sëñ Darou yi la bokk mu am bis boo xam ne nga fas yéene def jagleel ko ngir waajalee ko bisu sëñ Darou Assane mu ci jógee le 9 janvier ñu fas yéene amal ziara générale bi ñuy amal si kanam sëñ Abdou Khadim Ndiaye ñii xalifa sëñ Darou mu ci jógee le 13 di mbale bi nga xam ne moom la ñuy def parce que yéen a waajalee màggal day soññ ñëpp ñu jóg ko fonk bu baax mu ci jógee di le 16 muy guddi xasida bi ñuy amal muy guddi ajjuma bi te daa nga ànd suñu am tam moom suñu soxay bu ak mboolem kuréel gi xasida yëpp ñu fas ko yéene waajalaat bu baax mu ci jógee nag ñëw si le 19 bi muy bisu Minane Baye Xadim bi nga xam mooy bis bi ñuy jaglee si daal sëñ Darou Assane Ndiaye ak mboolem seen mbokk yi ñu ciy invité ñun ñëpp bisu màggal gi nag moo waral lépp waaye di leen fàttali nag li sëñ bi wax léegi nii muy jumaay Darou Ndiaye ñàmb nga xam ne tàmbale woon nañ ko dawee bi bañ ko tàmbalee ba léegi loo xam mosu see jóge ndax ci ay xalaat ci ay ñaan ci at yéene ci pas-pas ba ci lu mu néew doon ko ab dërëm la noo ngi koy def ngir am yéene tabaxal sëñ Darou Assane jumaa fee sa Darou Ndiaye ñàmb waaye suñu mbokk yi baax yi nag am ci taxawaay bu ràññeeku muy njaboot sëñ Darou Assane bi ko féetee ànd ko njaboot sëñ Darou Assane yëpp waaye ba ci suñu mbokk yi nga xam ñoo féete bitim réew ñoom it ñu yëg nii daal fii ñu toll nii amuñu yitte ñu gën a far ba sëñ Darou Assane àggale jumaa yi
ba ñëw taxaw taxawaay bu ràññeeku lool ba fi ñu toll jumaa ji àgg say finition jamono ay waaye fas yéene soññewaat ngir am yéene moom it bala ñuy ubbi jumaa ji kenn bañ a yëg ñu ubbi nañ jumaa ji sa dërëm dem si ndax jàpp nañu benn dërëm ku ci def moo tax jumaa ñëwee ñu am yéene doogu nag te toll na ci daanaka mën na tenal liggéey bi ndax bëgg nañ jumaa ji bala ñoo màggal ñu jébalee ceeb yi suñu mbokk yi nekk diaspora loolu moo seen yéene ànd koon waa Ndaw Ndiaye ñoom ak njaboot Sëñ Assane yëpp kon ñu bëgg nag njaboot Sëñ Assane Ndiaye te tënk ci jamaatu Ahibahil Sasane góor gu ne mu joxe ci ñeent téeméer jigéen ñaar téeméer gën ngaa néew waaye ku mën lu ko ëpp it nga def ko bu dee kàttan Ndaw Ndiaye bi soxna Cooy si wàllu soxna yi ak sëñ Cheikh Absa ak sëñ Cheikh Absa menn Ndiaye ak sëñ Baawa Ndiaye ñoom ñoo nga xam ne ñoo koy dajal kon loolu imaam waxoon ne nañ ko jiitu si kàddu yi ak suñu Moussa Dieng ndax daa toll foo xam ne jumaa ji moom ñu ngi koy soññe baax léegi si loolu quoi nag maanaam gën a soññewaat jaayante yi ak teg ndax lii lépp boo ko sootee màggal kenn ku ne waxtu woo ñëw ci daje yi na nga bàyyi xel ndax joxe nga sax teg am joxe boobu boo ko joxagul nga fas yéene daf dabaare ko ba ñu àgg si màggal ndax juraay yi bokk ci li liñ ci gën a bëgg mooy fexe ba nit ñi yéeg ñu màggal gaañ ñu boo yëgee mii ñëw la te am loo si wax da ngay fas yéene leen si wax nga def ko kon loolu noonu koy bàyyi loo xel ñëpp di tàmbali nag ay kàddu yi cant jëm na ci njabootu suñu waajur wii yaakaar naa sëñ Xaadim Jóob wax na ko sëñ Balla Jóob wax na ko bàyyi bay de jàpp naa man mii mën na moo wax ci aw kàddoo te loolu am na ñu xam li kaay ndax yaakaar naa maanaam bu dee jugee dong jàpp naa ni ak njabootam ñi ci jàpp ne ñooy ay doom ñoo ci gën a néew dama ne bàyyi mbay ñi ñu jàpp ñooy ay njabootam ay doomam liñ ci jàpp dama ne moo gën a néew ci doy bàyyi mbay doy bàyyi mbay ku xam bàyyi mbay rawatina ñun génération bii ci doy bàyyi mbay nga bokkoon fu waajur di féete doom féete woon nañu fa kon loolu tax na ba bis bi bu nga koy jagleel ngir fàttaliku jëmm ju baax joogu ak liñ ci bëgg mooy ñun ñëpp ñu xam ni royukaay moom mën ko ñàkk nit ki faaw mu roy kenn am na ku mu roy nit nag nekk mu am ku roy te du ko wax waaye wallaahi yasi nit koo gis am na ku mu roy nit koo gis am na ku mu roy moo xam ku mu mën a wax moo xam ku mu ko wax amaan tax mu roy nit te xamuñ sax diw lay roy ñii yàlla dimbal dañuy xam ne diw lañu bëgg a roy te du ko nëbb kon bis bi bu ko defee dañoo bëgg ñu xam ne ab royukaay yi nii li koo xam ne si nii anam yi ñu bëggoon a wax ci moom bu ñu waxtu yu ma yewoon mën nañ ci wax lu bari ndax man jàpp naa ne ñeent fukki at jàpp naa ne bu ma fi génnee dëkk bii am fukki fan ak juróom-ñaar benn yoon la mu sàmm te génn ma diggante bii te yaakaar naa ñu kaa jiwaay bi bëgg ñeent fukki at ci benn dëkk yoo xam fukki fan ak juróom-ñaar nga mos a am yu tegaloo te sàmm su dëkk bi lu jiitu ñu ñëw Touba kon xam naa fii lu bari lu jiitu jamaatu Ahibahil Sasane di sos yaakaar naa suñu jotaay Aliou Sall xam ne seen ñu xam ne dara maanaam ñaari place lañ amoon mooy Kébaay Ngunda ak fii yaakaar naa lu bari bu ko waxtu ma li tax ma ne nag day daa jaboote ñu bari yaakaar naa lu mat ay 1990 ba 92 si ak takk man jëm suuf sax waaw nag ñu ko moom bokk nag jëm ko moom ba fekk moom noonu bàyyi jàng 90 jëm suuf dañ daa jàng Kébaay Ngunda gii ba 11h 10h yaakaar naa suñu sama jëm mi ngi ne seen salle boo ceeb daw nañu def teg ñu ëlliwoo dem mas si maal bi 11h nga def fekk boobu jaaykat yi ñu koy wax dem bu laggee ñëw bàyyi ma dañ doon nuyoo si ku ñëw mu jox la juróomi dërëm loolu baal la wax ni amoon na jaay dama fi yaakaar naa ñun de li koy fett loo moom su weer boobu ñu ceel bopp te donga yi ëllëg sax ngi sama jëm ñu nii ñun ñoo daa àndandoo te tey ñu gis ñu ko gis laa wax de ndax ma fekk dugub boobu teg ñu daan leen bàyyi lépp dem marché muy jox naa boo ñëwee ab donga bu ndaw ñu jox ko juróom dem day xam day seet mu neex fii nii suñu daam dëgg am na loo xam ne lii ba fekke na waaye xam nga naam mag mën naa bay takk te ñun gone dañuy takk fépp sax fii laa toog génne ak pilaan bu ñu ñëwee mu ne dama leen di tegal course leen que ëllëg mataa may ku fa njëkk dem ñëwaat boo ñëwee mu dox la dara maa ngi fàttali bis boo xam te ni du ma ko fàtte wallaahi asim suñu daam dëgg def ne man ne damay bokk si course bi fo xam nga suñu daam ni mu meloon booba sawar nag di nit ku oyof
nekk sama nijaay damay bokk moo ko dégg bu ko goree na moo tax may wax kon dafa jaboote woon ñëpp la jaboote woon bu dee kaarawu jamaatu ay baxee nag bàyyi mbay damaa jàpp fu jamaatu àgg moo fa àggal ndax jamaatu ay doona ñoo ko sos yàlla dafa doog ay doona sos bu dee si mag ñi nag nga xam ne dañoo njëkk a ñëw dooleel jamaatu ay ba sasal bàyyi mbay mii ci la bokk te kenn mënu ko si nag la ñuy nekk mag réunion fii fu mu mës a am mu ñëw teew bu na fay ba jël kàddu soññee ñaaxaat ba si màggal bi taxawaay yi ñu doon taxaw yëpp sëñ bi wax na ko léegi si café gi waaye café gi daa am lu ko jiitu dañoo amoon xalaatu matériel yi ñuy luye bari na lool te war nañu ma am matériel day xalaatoon ne matériel yi boo xoolee jigéen ñi ay palaat moom lu ñu si am macha allah ndax boo nee ci pataay yi du ma fi xew pataay yi ay palaat ak photo la nañ ci teg ñu ne palaat yi kon nañ wax nit ñi ba kenn ku ne jox ci ndaw sa benn palaat ñu dajale ko bi xalaat bi bu ñu ko xaaree ba ci ko ko ba ñu ñëwee dañ ne pour mu jàll naka bàyyi muy jóg wax na porté communication ba mu ñëwee wax ko fii ba samedi bi dellu see mbedd moo seen jigéen di ñëw ngab na palaat mujj sax nit ñi da ngay ñibbi waaye yéen ci looy xale woon seen palaat yi ba daa mujj dem ba ñun ñoo ne palaat yi doy na ndax palaat yooyu saa bu ñëwee soññee ba loolu moo jiitu café yi ban demaatee ba café yi ñëw ñu ne woon màgg gi ñëw na ñu wax àgg ba si bis bi ñu bis bi baax na ba ñu ñëwee café moom nañ ko dindi xam nga loolu offre mooy nañ dindi café gi ñu mën nañ koo joxe taxaw soññee fii ne nañ joxe café gi loolu yaakaar naa ay taxawaayam ak waxtu yi ak guddaay bi waaye man daal li mu si bëgg a wax jëmm na joo xam ne si nii xam naa ne tey fee mu nekk xolam sedd loolu mën na ko sedd bu fekkee li ñu mën a sedd si ak taxawaayam am na si wax màkk nañu lool ndax dañ koo dund bi suñu seex muy wàcce ab liggéey suba teel ñu xëy fa boo organisation maa ngi gisee ba ñëwee fekk ñu bari jaxasoo man na Mbacke Ndiaye ñëw Mbacke daa nga ëndoo sa bopp man bi ñëwee xam ne yëf yi day métti ñëpp waaye am na yàlla mën na def solo may solo man bi ñëwee dama ne nañ tàmbali baas yi. man bëgg nga wax comme ku mu doon waaye mag la moom mag daal di ñu daal di yuux daan si ko bàyyi may jóg bàyyi ma ñun fu ñu jëm bàyyi ma ne ko jëmuñu fenn fii la ñuy toog te loolu jàpp naa ni koo koy wax loolu am na lu mu gisoon. ndax suñ seex ab taxawaayam ak li mu ëmboon ak li mu yëfoon te dañ fi bàyyi amaan na sax suñ ñoo xam suñ njaboot gi xamuñu am na yoo xam ne suñu at moom bu ñu toogee lañ ko doog a xam ñenn ñi cee ko doog a gis kon mag ñi mel ni bàyyi mbay bu fi amul woon mbir dana am waaye jàpp naa ne kër gi tey wala yasi mën nañoo wax te kër wànni bi fi suñ seex di nekk tey jii kër gi tey la raw te suñ seex mooy tey la raw bi fi suñ seex di nekk liñ mën nii sa jamono mënu ko suñu caa rek kon taxawaay mag ñooñu cee bokk mag ñooñu bàyyi may kenn dindi ko si kon dafa guddi te suñu ne nu dëkk waaye kon mën na cee dindi ci point yu bari ba ci taxawaay bàyyi may si xelkom jàpp naa ne xelkom ba dëkk suñu cee ma dina Jolof kenn fu ne mën na cee wax lu baga kon daal li ñu bëgg a wax ci bis bii da nga koo def ngir ñun ndaw ñi mag ñi moom yàlla na ci yàlla damay leen wér ñoom moom wóor nañu ne maanaam doom la kenn mënu jónee soppi waaye ñun ndaw ñi li ñu war a jàngatee mooy maanaam war nañoo xam suñu bopp war nañoo am fit naan bay may damaa jàpp ab taxawaay man bu fekkee ndax man damay misaal bay may damay wax ne bay may moom ñaar rek lu si undikoo xam na boppam am na fit waaw ndax boo xamee sa bopp day xam responsabilité bi na sa bopp bi nga war a gàtt waaye aussi bu ko amul nag doo dem yàlla na ci yàlla fayal wasalaam. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye